Assalamualaikum warahmatullah degen Diaga TV assalamualaikum maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen jox seen yéegu waaye macha allah maa ngi nuyu kilifa yi di nuyu soxna yépp alhamdulillah di ne yal nañu yàlla may ñu dugg ci weeru koor ak jàmm ñi génn àdduna yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana te histoire bi may raconter dafa di loo xam ne dama ko dund mu dal sama xarit dal koo xam ne man duma ko nëbbu te moom duma nëbbu muy loo xam ne ñu bokk benn gañu ñoo xam ne ñoo bokk benn waajur kenn ki nga xam ne moo gën a jege waajuram détourné waajuram tàqale ko yeneen doom yi nga xam ne ñeneen ñi mënuñu sànni seen waajur mais mu ngi leen di def loo xam ne ndekke yoo ci kenn la jóge koo xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn gañu mu leen di jaxaseeg seen waajur dem ba seen waajur boobu dafa doom yi mu jur dafa am ci ñoo xam ne dafay méfiewu ci ñoom te ci kenn la jóge ndekke moom mooy defkatu lu bon bi ndefe kenn moom mooy fenkatu famille ndekke mooy jaxasekat bi ndekke mooy def lépp te waajur bi moom la gën a am confiance ñeneen ñi di ko jooy guddi di ko jooy bëccëg ba yàlla ñëw leeral lii leer ba dëgg bi ñoo feeñ waajur bi xamatul lu muy def xajootul ak njaboot bi tellement xam na ne demoon na de ba ànduratul ak sagom ndax kenn kee moo ko gën a moom la jël aj ko ci kaw moom la gën a wóolu ci doom yi ndeke kooku moo ko doon jaxase njabootam ndeke kooku moo doon jël waajuram bi di def lu ñaaw tàqale ko yeneen doomam yi foo leen fekk dañ daan muñ nga xam ne seen waajur la mënuñu ko sànni waaye demoon nañu lépp lu seen waajur doon def daf leen daan métti dañ daanul wax ndeke kenn ki bokk ci ñoom moo dem ba détourner seen waajur ba confiance sax amatu ko ci yeneen doom yi xam nga lu tax yàlla weer la dafa di loo xam ne dangeen bokk te yàlla dafa fonk mbokk yàlla dafa fonk mbokk nee na ku téye mbokk ma téye la ku ko dog ma dog la yàlla moo la weer parce que sañ ñeneen ñi nga bokkal nga leen di yàq di leen détourner sa waajur nga jël jikko bu ñaaw di ko teg ci ñoom fekk ne moo la weer moo tax képp koo xam ne danga bokk ak nit ndey ak baay wala ngeen bokk baay ngay fexe di ko détourner sa waajur teggil sa tànk parce que gis nga défense yàlla bu ñëwee dëgg dafay yàgg lool mais dafay feeñ keroog bu ma ko fekkee dama gêné wu sax mu ne ma Cissé toogal man sama dara ump la yàlla moo leeral yàgg naa jooy lii sa kër yàgg naa ñëw ci yow di ko jooy nga naan ma muñal yàgg na yàlla dina feeñal wallaay Cissé tey yàlla moo feeñal sa kanam kon yéen ñuy nekk ci famille ngeen di détourné waajur yi muy féetewoo ci yow nga jëlaat lu ñaaw di ko teg ci say deret nga yaakaar ne yàlla gisu la teggil sa tànk parce que gis nga yàlla tey yii dafay àtte surtout ci mbokk dañ ko def ndànk macha allah maa ngi leen di ziar lu bare bare